نفسي وديني سمالي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل لساني وقلبي ساكريك معا عند الممات مع الإيمان يا الله. صلي لساني نوير جناني سفي عماني وسد برائي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokk yi kon ñu fas yéenee waxtaane lenn rek ci ay tomb lu jëm ci jaar-jaari Cheikhul Khadim ba waral mu woote li nga xam ne mooy sant yàlla te woonu ci ñun ñëpp. xam nañ ni sëriñ bi mi ngi gënee àdduna Mbàkke Bawal ginnaaw bi mu gënee àdduna tamit jaar na ci maamam joo xam ne nijaay la ci wayjur mu jigéen yàggu fa lool. daal di fay jóge dellu si ci nijaay boppam ba nijaay boppam jooju moo ànd ak moom wuy ji Maba Jaxu Ba fële nga xam ne mooy Ñooro ba mu fa jógee la daal di dem ci sëñ Mor Anta Sali ànd ak moom dem fi ñu wooyee Njaañu Njaga jóge fa dem Mbàkke Kajoor ba ni mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw sañ ci Mbàkke Bawol jóge fa dem Daaru Salaam loolu dama ko bëgg a résumer ni jaaroon nañ ci waaye dañ koy leeral rek waaye jaar-jaar yooyu ma wax yëpp amu ci fenn foo xam ne sëriñ bi mas naa ñaan dimbal ci lenn wala ci kenn wala ci ñenn sëriñ bi musta yëkkati kàddoom def loolu ñuy wax jooyi liir ndax xiif déedéet mosu koo def tamit ndax gëmmentu mosu koo def ndax mar sëriñ bi musute jàmbat naka jekk dafa wakkiirlu ci boromam musute ñaan dimbal ci kenn ku dut yàlla boromam subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla sunu borom daal la ma sa def muy ndimbalam wax na ko ci xas dëkk si ndiidi te booba ci njëlbeenam la ini jaxaltu ko fii daarayni yaa saqatin xisnan xasinan fa kummal jaahu yallaahu yow yàlla sunu borom def nañ la ngay sunu wéruwaay nga xam ne yàlla rek la def muy wéruwaayam kon loolu firnde la ci mësta ñaan dimbal ci kenn wala lenn sëriñ bi daal di jógee Mbàkke Kajoor dellu siwaat Mbàkke Bawol gi nga xam ne fi la gëneewoon àdduna yàggu fa lool dem sañ ci Daaru Salaam sanc Daaru Salaam ab diir ci la ko sunu borom wane leeruk Tuubaa gi nga xam ne kenn mësu koo moom sëriñ bi demul ci benn dëkk bokkatu fa ni taat ci poqutaan dafa fekk njëndil yàlla loo xam ne kenn moomu ko moo gor ko moom ko ba fii ñu koy waxee tey jii Tuubaa wenn këyit la am sëriñ Mouhamadul Mountakha moo ca nekk titre foncier la sëriñ Mountakha moo ko moom keneen moomu fi la neen lu bâtiment yi rëy lu terrain yi yaatu lépp kenn amul benn titre foncier ku dul Serigne Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg loolu tawér mu def fa ab diir yonent bi sallallahu taala wa sallam feeñ ko fa nag jahran mu jàkkaarloo moom jàkkaarloo goo xam ni du gént yonent bi am lu dox digganteem ak ñoom mu ne ko sa saxaaba yii daal ci la bëgg bokk yonent bi xamal ko ni ko lii moom ngir nga bokk ci turu deet moom jeex na ay natt rek moo ci des te natt yooyu dara mënu la cee jotale lu dul ni da ngaa dékku natt yi nga xam ne si ay natt la yoo xam ni amul kenn ku dul mas nañ la koo jox te da nga koo teg ci suuf daal di koy wax natt yi ni mu toll Serigne Touba xamal ko ni ko natt yi de rëy na lool waaye boo ma téyelee sama ruug yi de ba rotul luñ ma teg ci natt sama jom dékku na ko incha allah nga xam ni kon wakkirluwul ci kenn ku dul yàlla suñu borom ñu daal di signente foofu nag pacte maanaam ñu signente foofu nag li nga xam ni mooy contrat sunu borom xamal ko ni ko nag li nga xam ne mooy contrat bi li muy bañ nag laa la bëgg a wax léegi mooy dooni us doo gestu doo wokkutu dooni fu ngeen ma jëmee dooni kañ lay ñibbisi doo namb sang njaboot duñ la wax bàyyi nga wuyu wax ko xeeti natt yépp ni mu demee Cheikhul Khadim musta dégg bàyyi xoolal nga sa doom ni la bàyyi nga ni naam xool loolu ni mu neexee sa doom gàttandoo la nga fopp ko yëkkati xool loolu ni mu neexee sëriñ bi jaaru ci bëggul doom bëggul kenn yàlla sunu borom rek la dëgmal wakkiru ci moom sunu borom xamal ko ne nag Tuubaa gii moom ñagal naa la ko ndax Matlabul Fawzayni bii nga fi bind tax te nangul naa la ko ab natt du la fekk seegam ab natt du la fekk nag faaw da nga koy génn ku dul Cheikhul Khadim da ngaa nekk ci dëkk wala da ngaa nekk ci réew wala da ngaa nekk ci gox ab nattu fekk la fa ngay daw di wuti foo muccee ci nattu yi ba mu de Cheikhul Khadim moo nekk Touba ñu ko aaral nan la ko ba mu natt du la fekk Serigne Touba fas yéenee bàyyi Touba googu nga xam ne fa la ko ab natt dul fekk ni doot fi dëkkati diirub natt baa ngi ànd ak moom
daal di génn Touba daal di dellu Mbacke Bari Jolof nga xam ne fa la maamam gën a adduna muy sunum addunaan comme ni ko Cheikh Amadou Fadel waxee di maam Maharam Mbacke ndax Cheikhul Khadim maam Maharam mi nga xam ne mooy maamam mi ngi gënee foofu adduna ci Jolof ndax waajuram moo fa ñëwoon benn buur ba nga xam ne ma nekkoon buur ba Jolof yëkkati rakki boppam may ko mu am ci maam Maharam dem jàngi ba mu jógee tàbbilang dellu si waat ki nga xam ni moo mayoon waajuram wu góor rakkam ba mu am ko ci di nijaayam yëkkatiwaat doomi boppam jox ko muy maam Awañang kon maam Awañang moomu mooy waajuru Cerno Farimata mooy waajuru soxna Mati Mbàkke maam Mati Mbàkke mooy waajuru maam Ousmane di waajuru Alaaji Malick Si noonu it la doone waajuru Serigne Abibullahi Mbàkke di Mam Balla di waajuru Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali di waajuru Cheikhul Khadim diggante Tiwaawan ak Touba Ngok noonu nga koy toppee ci mbooleem diggante yëpp kenn ku nekk noonu lañ ci demee diggante mi maam Xaalima Jaxate Kala soxna Mbàkke moo jur ko jur maam Xaalima Jaxate Kala maam Xaalima Jaxate Kala mooy waajuru Serigne Bay Jaxate muy Serigne Babacar Jaxate kon Serigne bi daal di dem sanc ab dëkk ngir di fa xaar aw ay ba mu nee diir bu gàtt la fa def tubaab yi daal di tàmbali nag di ko jox ay lettre yoo xam ne ñoo jëm ci mu war a dem ci tukki bi Serigne bi lettre yi bari lool waaye amul benn bu mas a jot lettre yi bari ndax ki nga xam ne moo jaxas Serigne bi ak tubaab bi bu ñu bindee ab lettre mu war ko yóbbu ci Serigne bi day jël lettre bi xotti ko daal di bindaat beneen lettre xamal ko ni ko kii moom faalewu la ba ni mu jëlee li nga xam ne mooy tampon sambalaw bi boo xam ne da ko doon defar foofu ci Ndar dafa yàqu woon mu di ko defarluwaat ay chiffres yooyu ci manqué woon mu doon ko réparé luwaat mu fekk fa tampon ba fañ ko doon defaree fekk defar nañ ko ba pare mu jël tampon ba te sambalaw be mooy ki dëkkoon ak Cheikhul Khadim ca Jolof jamono jooju sambalaw be mooy ki dëkkoon ak Cheikhul Khadim ñu bokk benn gox nekk ci Jolof te am doole lool. mu jël tampon ba moom maam Abdoulou daal di laaj ki doon defar tampon bi ni ko tampon bi ko moom mu ni ko diw bii ko moom ba egsi ci bu sambalaw bi ko moom bii mu ni ko sambalaw bi dee ko moom moom pare naa mu ni ko waa man de pare na da ko doon defar lu waaye defar naa ko ba pare quoi daal di ko mu daal di jël tampon daal di koy tamponné ci wenn këyit boo xam dafa vert dara nekku ci biñ ci tamponné tampon sambalaw ba ca kaw daal di naxasaale ba yóbbaale këyit wa ba mu dee ba àgg daal di bind ca këyit wa nag mel ni sambalaw bi moo bindub leetar tubaab bi xamal ko ni ko man kat sama waajur dafa am lu mosoon a wax dafa waxoon ni dëkk na la yow tubaab bi ba nga takk say ngànnaay fas yéene jàkkaarloo moom xeex mu nekk ba dara desul lu ngeen jàkkaarloo mu daal di ànd ak njabootam daw tey jii nag man Samba Laobé maa nar a ànd ak sëñ Bamba mooy sama wéttal ak njabootam ñu fas yéene ñëw daal ci sa kaw waaw daal di bind loola daal di koy sànni nag ci kër tubaab bi moom Mamadou ba ñu gisee lettre bi daal di ko wan tubaab bi daal di koy jàngalu daal di koy jàngaloo maam Abdou mi nga xam ne moo ko bindoon maam Abdou daal di jaar fa mu jaaroon ci ak njàng ak wax mu ni ko lii di sa xalaat mu ni ko xanaa dem jàppi ko rek dem jàppi ko dong daal moo ci sama xalaat foofu nag fi la sunu borom joxe ndigal Cheikhul Khadim ngir mu yónnee ca tubaab bi lettre bindub lettre ngir tontu tubaab bi ana lettre boobu ku ko yóbbu Cheikh Ibra Faty daamal Daarul Muxti borom Daarul Muxti la yónni ni ko yótal ma ko lettre bi maam Thierno daal di war aw fas dem Louga dugg saxaar dem Ndar dem jàkkaarloog tubaab bi yëkkati lettre bi di ko jox tubaab bi daal di koy booleeg interprète bi tàllal ab palaat ngir du jokkalanteeg interprète bi sax loxoog loxo moom tubaab bi. interprète bi day jàll tàllal ab tubaab ki yore lettre bi jël lettre bi teg ko ci palaat bi mu jël palaat boobu daal di koy tàllal tubaab bi doo ko jël lettre bi doo ko jàng bi mu ko tàllalee mu ni ko maam Thierno ni ko lii mooy lan. mu ne ko kii du jox la jokkalanteeg nit ku ñuul mu ne ko lettre bii de kama ko jox dani ma sa loxo ak loxo kama la yónni ca moom wala lettre bi dellu si waat ci sama loxo te tubaab bi bëgg naa jot lu jóge ci Cheikhul Khadim ndax boobu ba léegi am na ci kumpa lool mu daal di bisimilah daal di jël lettre bi. bi mu jëlee lettre bi Cheikhul Khadim xamal ko ni ko adduna ji nga bëgg man bëgguma fi dara àllaaxira gee ma bëgg yow doo fa am dara. man ak yow séquñu dara daal di ko cee wax ju doy waar xamal ko ni ko it nag lettre yi nga ma bindoon amu ci benn bu ma jot. tubaab bi daal di laaj maam Thierno ni ko jàpp nga ni ku ko woo dina wuy si mu ni ko nattabliisu ko mu ni ko kon maa ngi yónni ndaw yi ma yónni woon
maa ngi leen di télégramme ngir fu leen sama télégramme fekk rek ñu xaar ko foofu ba tisbaaru ëllëg bu leen fa sëriñ bi fekkul ñu jàpp si ko ñëw fekk ko ci biir këram jàpp si ko. maam Thierno daal yeewee koo foofu nag ngir di jëkkanteeg balaa tisbaaru ëllëg mën a àgg bi maam Thierno jógee Ndar daal di dugg saxaar wàcc Louga kiñ ko booleel ngir mu jox koo fas kooku bëgg ko tardel daal di ko dafa guddi daal di koy booleeg benn waay ni ko na ko gunge waa ji daal di génn ak moom ba ci gajj bi daal di koy réer ci gajj bi te booba ci biirum nawet la ndax ku ne xam ne ni mois de août la maam Thierno daal di comme sëriñ bi jàngaloon na ko li nga xam ne mooy ilmu nujum maanaam xam-xamu biddiw maam Thierno nag daal di xool biddiw bi nga xam ne naka jekk moo masoon daan tiim Cheikhul Khadim maam Thierno daal di dëgmal biddiw boobu rek jubali ko bi fajar di xar bi sëriñ bi dugg ci jàkka ji mi ngi naan ndax Thierno egsi na ñu ni ko egseegul bi Cheikhul Khadim sëlmalee ba génn la maam Thierno ni jësub egsi nu yoog moom mu ni ko Thierno egsi nga bu ni ko waaw mu bëgg net li mu ni ko Thierno dara mutumaa wax démb ca ngoon bi nga taxawee ci lu mel ni dett mber xorondoom nga doon dox ca tànku fa sa Thierno maa ngi koy gis dara mutumaa wax sama njaboot gi rek laa la dénk nga téyel ma leen ak fu ma leen mën a téyelee dénk ko ay baat nag ni ko Thierno rikk na nga am jom rikk na nga gore rikk Thierno na nga gore rikk na nga am jom fekk na booba Cheikhul Khadim bàyyi na fi ay Mouhamed nag mooy Mouhamadou Lamine Baara Mouhamadul Moustapha Mouhamadou Fadal ak Mouhamadou Yaddali bàyyi na fi ay leer yu jigéen tamit soxna Aïchatou Mbacké ñu di ko wax soxna Astou Mbacké Kajoor ak kuñ daan wax soxna Fati Dia soxna Fati moom soxna Jatoué ak seeni wayjur yàggul dara ci la Cheikh Mouhamadul Bachir gane àdduna ndax bi mu fiy jógee booba Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi ànd ak wayjuram te ganeegul sëriñ bi daal di war ca fasam woowee yëkkati tànkum de jorom ba daal di wan ginnaaw ak njabootam am ñeen fukki at ak benn maam Thierno am fanweeri at rek mu wan ginnaaw ak njabootam wan ginnaaw waa këram wan ginnaaw ay taalibeem fas yéene wu ci foofu sax am na lu fi xew ab sew-sew waaxu na bay jublu bay dégmal kër gi jekki-jekki daal ni subhanallah man de fàtte woon naa sax ni duggaat ci kër gi xaraam na ci man ma nar a duggaat ci biir kër gi daal ni wëriñ fekk am na lu mu waroon a yóbbaale daal di war fas wa moom Cheikhul Khadim ma nga taseeg tubaab yi tudd jeewal muy lu metti muy lu tar am na ku dab sëriñ bi sax wax ko ay kaddu ni ko ay Mbakke ñii nga nar a jàkkaar lool ak li jor ci ngànnaay te ñun yoruñu benn ngànnaay sëriñ Tuubaa tontu ko ni ko man yàlla laa àndal du ma rey kenn du ma reyal kenn te dinaa gañe du ma rey kenn du ma reyal kenn te dinaa gañe daal di jàkkaarloog tubaab bi foofee ca tund jeewal ba ñu ne rënkum ñoom ñaar le Cheikhul Khadim daal di jàng juróom fukki bisimillahi rahmaani rahim daal di jàkkaarloo war ak ñoom sun borom daal di leen di wulli bañ ñooy nepp sëriñ bi daal di toog wala mu taxaw jàkkaarloo ñoom ni moom toog sax mosul woon am jataayam daal di wàcc daal di julli ñaar rakka sëlmal xamal leen ni leen sama borom nee na fii laay fanaan ci koo xam ne yaa ngi tase ñoom ci yor-yor bu dang waxuñu waxi yendu ñu war laa jàpp di la yóbbu nga ni fii laay fanaan keroog fa la sëriñ bi fanaan ca jeewal fa la yendu fanaan fa mbir yéree ne duñ ko siiwal la ca xaw dafa bari lool ñoom ñëpp dañoo mel ni ku xam sëriñ bi daal di yendu fanaan ba mu xëyee la daal dem kokki ba mu demee kokki fa la riñaane nag ba muy jógee kokki dafa riñaan mooy jóg guddi jànq mooy jóg digg tisbaar maanaam tisbaar di waaj a jot nga jóg nga xam ni xaaroo añ da ngaa jànni cin loolu mooy jànq riñaan nag mooy nekk ba guddi gi jóg nga xam ne tëdd jot na nit ñi war a tëdd nga jóg topp guddi gi loolu mooy riñaan sëriñ bi dafa riñaane kokki daal di jëm Louga bi muy génne Louga wala bi muy génne kokki jëm Louga mi ngi am aw xiin wu mu xiin ba ñuul xiin wi nag dajaloogul weer wi di dugg ci biir xiin wi ak di génn ci li nekkul xiin wi léeg-léeg mu leer léeg-léeg mu lëndëm Cheikhul Khadim war fasam wa jiitu leen di rëpp tël jëm Louga xam nga ni suñ nee fukki fan ak juróom-ñett ci safar sëriñ bi yenn Louga fanaan fa bët set di fukki fan ak juróom-ñeent kon xam nga ni weer wi de buy fekk dina fekk mu guddi lool booba nag weer wi fekk na bay commencé sori kaw boobu la sëriñ bi riñaan
bi mu dikkee ba ci yoon wi jot na faa wicci wiccal sax as taw soo xam ni taxul mu foor lool sëriñ bi daal di ñëw Louga daal di fanaan Louga daal di dugg saxaar nag jëm Ndar loolee xew Ndar diggante sëriñ bi ak tubaab bi diggante sëriñ bi ak rakkaaya diggante sëriñ bi ak 5 septembre diggante sëriñ bi ak gaynde gi loolu dañ leen koy leb ba baneen bis ñu eggale leen ko ki doon def ak yéen waxtaan yi Mouhamadou Makhtar Mbaye Sindidi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. nafsi wa diini sumaali wal walaat wa maskani laka wadiyatul abaat